maa ngi leen di fay chéri. waaw maa ngi nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp di leen jaajëfal macha allah di leen jaajëfal yéen aussi si teew bi ngeen teew fii ndax si suba ba léegi gis ngeen man fii gars yi duñ ma sax gis bëccëg mais ñun ñëpp tey bàyyi nañ suñu lépp ñëw soutenir ki nga xam ne mooy suñu lépp di suñu patron di suñu sœur di jàmbaaru jigéen waaw ñu am lu ñu metti trop moo tax tey ñu yeewoo tey naqar bi. ñi ngi ma ko wax ay 8 heures. donc biñ ma ko waxee comme man maa ngi dëkk ba Sédiment donc il faut que ma jóge fa ñëw teew pour xam lan moo xew après si ñu expliquer que Maimouna da doon dem këram bi mu defee émission ba pare avant muy egg buntu ko bi mu gaaree rek ci diggante boobu muy dugg ci lañ ko agressé donc mu nekk lu metti loo xam ne ay menaces la yàgg dégg ñu yàgg ko def ci téléphone am di ko woo ba bu décroché day defe ne benn nit bu am solo moo ko woo ñu ñëw wax ko ci leneen kon menaces yi moom boo seetloo ci jamono yi ñu toll yàgg na koy wax yàgg nay wax askan bi di leen xamal ni que man ci sama liggéey bi ñu ngi ma ciy menacé muy jàmbaaru jigéen nag waaw. nan nga gisee tey jigéen nga gis image boo ko gisee ni mu tëddee ci deret bi ak anam yi nga xamante ni noonu lañ ko jamee ñi nee nañ agression la ñi nee nañ boo xamante ni ko préparé image yi tey nan nga ko gisee en tant que jigéen ñu jàpp jigéen toroxal ko ak jamate ko doo fa baax de xeex. waa ki def loolu def na lu ñaaw ndax tey bu doon yaayam la bi nga xam ne moo ko jur du ko def du ko agressé du ko jam bu doon tey sëram la du ko jam bu doon doomam la tam du ko def ki ko def yàlla na ko yàlla weer ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko koy ñaanal di wax nag justice bi na def liggéeyam na police def liggéeyam ñun ay jigéen lañu tey le 1er mars ñu war a dem 8 mars ndax moom sax waxoon na ñun ñëpp ñu jëndal ñu ay tissus pour ñu préparer féete ko fii ndekete ñun 1er mars dinañ am violence faite aux femmes boo xam ne ci su ñun lay dal kon moom Maimouna du lu mu xalaatoon du ñun lu ñu xalaatoon waaye kii def ñaawteef bi ak équipe bi mu àndal ak li mën a xew ci ginnaaw yal na ko yàlla weer ba tey police ñëw na fi léegi gis nga ñi ngi def seen liggéey enquête baa ngi dem te incha allah xam naa ne ñoom duñ ko bàyyi noonu waaw te waa këram duñ ko bàyyi noonu waa télé bi aussi duñ ko bàyyi noonu te xam naa ne buñ ko jéemoon def fii si télé bi xam naa ne dina metti trop ndax ñun ay 3 heures du matin lañ fiy jóge presque ñun buñ fiy jóge fekk Maimouna mi ngi def émission am ak ay autorité am kon ñun ñuy def suñu plateau ci kaw kon affaire bi bu fekkee bu dul woon buntu këram fii la waroon nekk. te da doon wuy téléphone looloo tax wallu bi gaaw. waaw da doon wuyu téléphone moo tax wallu bi gaaw te bi mu wuyee téléphone kooku moom moo jox kii gars yi information bi pour ñu mën a daw gaaw kër Maimouna gis ko kon Maimouna doon nañ ko def lu metti ba fajar gi lañ koy yëg kon am na ñaanu waajur am na ndimbalu suñu borom liggéeyam ci toolu xare lañ ko fekk ndax dafa jóge ci liggéeyam kon kooku yàlla lu mu metti metti dina ko rus dinañu rus képp koo xam ne rek bëgg na ko ba du yóbbu ba kenam kon kooku tentation bi mu doon def meurtre la woon kon moom loolu la doon bëgg ci suñu patron bu baax bi nga xam ne day jàppale jullit day jàppale chrétien ndax ñaar yëpp la fii lay toog di def social koo xam ne weeru koor sax fii day def social kon kooku weeru koor di waaj a ñëw nii ñu bëgg ko boom yàlla du ko nangu waaw jërëjëf